xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Ndiaga Sylla di akub expert électoral maanaam ki nga xam ne xelam dafa daal di màcc jëmale ko ci ñuy organiser élection ku ci war a bokk la ku ci warta bokk ginnaaw ba waa opposition bi ci kuréel gi ñu dippee FDR génnee daal di wax sénégalais yi que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba waa Cour suprême dëggalee daan buñ ko daan définitivement ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kookee di Mame Mbaye Niang li ni mel dafa waroon a daal di sabab ci saa si premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di démissionné ci poste premier ministre am ginnaaw nag ba waa FDR yëkkatee kàddu yooyee kii di Ndiaga Sylla daal dina leen siy tontu. kii di Ndiaga Sylla ne lu waa opposition bi joxe comme argument ngir premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di démissionné ci poste premier ministre am biñ ko daal di tabb ne argument yooyee ay argument yu léger la. ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak kookee di Mame Mbaye Niang dafa daal di bokk ci période bi nga xam ne moom lañ daal di amnistier ay faits politiques ci réew mii di Sénégal ne coow li nga xam ne moo ngi jaar ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak kookee di Mame Mbaye Niang ne procédure judiciaire bi ñoo ngi ko enclenché en 2023 te ne lu muy fàttalil waa opposition bi moom mooy que ne loi d'amnistie bi moo ngi tàmbalee ci 1er février 2021 daal di jeexee ci 25 février 2024 te ne si lu jëm ci loi d'amnistie bi ba tey moo ngi nekk en vigueur ci réew mii di Sénégal ne ba tey loi d'amnistie bi jëlee woon ko fi ci réewu Sénégal waaye dañoo daal di wax que ne bépp fait politique bi nga xam ne dafa am torture ak rey nit ne loolee la loi d'amnistie bi couvrirul ci réew mii di Sénégal donc ne coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ancien ministre bii di Mame Mbaye Niang ne loolee day dugg ci fait politique yi nga xam ne loi d'amnistie bi da ko daal di amnistier ci réewu Sénégal te ne tamit waa opposition bi lu ñuy fàtte moom mooy que ne rabat d'arrêt boobee nga xam ne avocat wu Ousmane Sonko yi daal dinañ koy introduire ci biir Cour suprême ba ñuy amal li ni mel voté guñ woon loi d'amnistie bi ci réew mii di Sénégal ne sëgëm nag ak procédure judiciaire day daal di gudd lool ne li ni mel moom moo sabab waa Cour suprême daal di soog a joxe verdict final bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante Mame Mbaye Niang ak premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne procédure judiciaire boobee jëmale ko ci rabat d'arrêt bi nga xam ne moom la avocat wu Ousmane Sonko yi daal di dugal biir Cour suprême dugaloon nañ ko avant ñu fiy daal di voté loi d'amnistie bi ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.